salaamaaleykum dalee na jàmm si dëkk Dakar tey Kaolack lañ jëm plus précisément fële sa ginnaaw ginnaaw nag dafa am benn marché hebdomadaire bu fa am marché bi chaque semaine dafay attirer des centaines de personnes ay mag ay ndaw ay mère yoo xamante dañuy daan seen doole dafa am benn mère boo xamante ne lu métti moo ko fa dal waa lii ngeen di gis en image waa ji nii ak sàcc la dafa sàcc téléphone bi waaye malheureusement pour moom caméra de surveillance yi filmé nañ ko ba muy sàcc mu doon nag affaire bu ñuy métti lu parce que soxna si dafa nekk koo xamante ne dafay daan dooleem pour mu am lu mu yóbbu si njabootam nañu dem seetaan vidéo bi ngir des si ay jàngat mais balaa loolu ñooy ne li ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko si ce mën nañ dem. comme ni ñu ko gisee affaire bi nii la demee affaire bi nag doy na waar trop mais suñu xoolee si image yi dañuy gis ne kii def lii du mag noonu wala dem di daan dooleem wala di jàngi mu ñëw taxaw di sàcc mère bi nii koo xamante ne mag na ko yaay. vidéo bàyyi nii nag ñoo lay ñaan ngeen partager vidéo bi pour que ñu mën a identifier kii def li nii pour que yoon mën a def liggéeyam. jox leen ñu seen xalaat à travers les commentaires te it mën ngeen dem seetaan ci yeneen i vidéo ci sa ñooy wante ba beneen sur Dakar.